adduna di kërug yu ñu tere kese yuy lore di kërug yu ñu santaane torop te seytaane ngembu waxtu woo jëmee ci lu baax rek seytaan dal di ngembu raxasu waaye lislaam moom dafa yaatu te leer lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo yoonal nañu nga ne bismillah ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu yàlla nga bokk ak ku gëmul yàlla mu def la noonu ngay tëdd ci sa lal néewloo bismillah mu tëdd ak yow ba suba ngay jàng alquran suñu borom dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ida qara'ta alqurana fasta'iz billahi min alshaytan arrajim ndax leeru alquran seytaane añaane na ko mbindeef añaane na ko doomu aadama ba boo tàmbalee di jàng te néew la a'udhu billahi min alshaytan arrajim bismillahi rahmani rahim mu fatt saxal leer yu bari du dugg ngay ub sa bunt néew la bismillah mu ànd ak yow ngay ubbi néew la bismillah mu dugg ànd ak yow ngay naan xuloo mu ànd ak yow